xale yi si digg géew bi diggante Ada Fass ak Boy Lebu. Ada Fass moo ñu woon ginnaaw loonu Boy Lebu moom lañ jàkkaarloo Kësu moo la ngi noonu kon nii daa jaxle kon Fane ngi noonu daa toog na Ada Fass moo ñu ginnaaw noonu Boy Lebu moo doon di bàkku affaire bi tàngoon na bëri woon nañ xëxët mais li ñu waxoon est-ce que dinañ ko jëfe Aliou Ba ngi wax ak gars yi Aliou si ne seen diggante Ada Fass ak Boy Lebu ak Ada Fass ma ñëwoon ginnaaw noonu Boy Lebu moom lañ jàkkaarloo Boy Lebu moo féete à droite Ada Fass moo féete à gauche ñaari xale yaa ngi ne si digg géew bi Ada Fass ak Boy Lebu Ada Fass xeex na Ada Fass dañ koy sigil ñaari xale yaa ngi xeex Boy Lebu Ada Fass la ilaha illallah Ada Fass daan na ko Ada Fass daan na ko la ilaha illallah Ada Fass daan na ko Ada Fass daan na Boy Lebu Ada Fass waxoon na ko Ada Fass waxoon na ko Ada Fass waxoon na ko Ada Fass daan na Boy Lebu Ada Fass waxoon na ko waa kenn du la wax boo jaaree jubalal gaale Ada Fass la asalaamaaleykum mbokk àdduna asalaamaaleykum mbokk Sénégal asalaamaaleykum yéen ñi sama système di Baol TV ñu taxaw ak daanaka jóge fi nga xamante ni mooy Yeumbeul indi fi mbooloo boo xamante ni kenn fogeewu ko woon muy Ada Fass numéro 2 moo wax ji moo bëree bëri bi ba pare fay gars yi Ada Fass jóge nii. waaw noonu la demee nag waxoon naa ko ba ñuy doog a départ nee naa ko naa wax lépp naa bëre lépp te wax naa lépp bëre naa lépp noonu la demee nag. waaye li nga bëri daal dañoo gis nga ñëw attaque ko mu ne. daa xam ne daan booy. conseil laa bëree sax mais bu nekkul woon conseil booy bi du ñu egg fii yëpp. mais ni nga bëree comme sa xam-xam bopp nga bëree ne da ngaa ñëw rek ba doon mu yokk dara mu taxaw ne nga doon attaque ko. xale yu ndaw yi sax teel lañ may wax teel ñëpp teel lañ may wax mais bu ma baaxoon sama xel booy bi waaw. booy bu ndaw la kii nii maa ko juddulu nii la toll. yaayam sax liir la yaayam sax bébé la moom liir la. sa meel day nàmp ba léegi mais yoroo xam-xamu gone de. yoroo xam-xamu gone de. lu def lu mu am rek. damaa topp samay ginnaaw mag. waaw damaa topp samay ginnaaw magu mbër. waaw ay Diop 1 ay Bébé Talla. ay Cité 205. ñëpp damaa topp seen ginnaaw waaw noonu la demee. Lamine ji dafa mel ni da laa jaraloon ñaata séance nga doon def. Lamine ji moo ma gënaloon grand combat. booy signature ba léegi booy yaa ngi fanaan sama gaal. gis nañ ni coow moo tax nga gën a bëri lamb ji. waaw noonu la demee nag lamb ji xam nga ne samedi la sax moo tax mu demee nii mais bu nekkoon dimanche mooy loolu suuf gi dama koy duy ba mooy loolu. mais mbooloo bi ngeen la ko waral. dafa premier combat ngeen loo xamante ne kenn fogeewu ko. waaw mooy loolu mag lu moom nga jox ko xale lu moom nga jox ko waaw comme noonu. Rim lépp jàmm mais gis nañ ni ngeen di sa mbër Ada Fass. xaaral tàng la xaaral kenn du la wax moom si keppaar si 205 la yoroo ay baar 205 ak ñëpp. gis nañu lamb Ada buy waa Yeumbeul ku mën a doon gis nañu bu amee lamb doo demee ak sogo doo demee ak sa xel lépp ngay jël jox la. Ada daa yaru quoi déggal ay morom déggal ñëpp daal ba pare yaa baax quoi boo tax Ada ba amee bis ñëpp ciy sonn comme ni ñu sonnee si bis si 205 ak Diop door yëpp ñoo war a ñëw rek. Ada amul loolu Ada entraîné na rek ñëw tëdd la raw wallaay mais nag di jàllwaale benn message fils de Malaw mu nekkoon suñu lépp nekk suñu arène nekk suñu lépp di ko ñaanal rek jàmm quoi di ko ñaanal bu baax a baax fils de Malaw di ko ñaanal bu baax mu am jàmm. waaw gars yi def noonu. gis nag muy Diop 2 quoi ak Cité 205 mu lay ñaanal ndam kii la 7 kii la 22 décembre wax bawal bawal doo leen mën suuf Diop kese la ñuy toog di wax Modou Feugeula tamit bu ñu jëndi baaw Cité 205 rek